بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ak di leen jaajëfal bu baax ci topp gi tey nag dañ leen fas yéene ni benn secret boo xam ne secret ubbiku la bu ama am solo nag bu ama am solo boo xam ne képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi maa ngi lay diggal nga di ko faral di def incha allah am dina la yomb lool incha allahu rabbi secret bi jafewut lu yomb la te secret bu yéeme la te doy waar lool ci wàllu ubbiku xanaa ba ñuy gën a sori rek dañ la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne vidéo bi neex na la ñi ngi day ñaan boo abonné gu nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo yi te partage ko say xarit mu gën a yaatu di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté benn ci ñaari numéro yeeg incha allah des na la defal listixaar bu leer moo xam nga nekk ci réew mi nag wala nga nekk bitim réew numéro yi mooy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah boo si jokkoo ak ñoom rek des na la defal listixaar gu leen nañ incha allah mbokk yi secret ubbiku bi da ngay bind fatiha bu ànd ak rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayru fatihin fatiha bi defe naa niñ koy bindee leeral lañ koy suñuy vidéo lu dul benn du ñaar boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin def aaya rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayru fatihin nga bind rahmaanu rahim defaat ko ba xayril maxdubi alayhim wala dalin amin nga fexe ba bind ci fukk kayit ak benn muy 11 kayit fexe ba wut sangu fu was-wasuur ak parfum bi ñuy wax parfum ma wérd nga fexe di leen boole di ko laal bis boo xëyee incha allahu rabbi bu fekkee ne jamono bi nga koy tàmbalee jëfandikoo jamono boobu daa fekkoon say mbir mel ne lu ubbu nga mel na loo xam ne wàllu am daf la jafe dina mujj mbir yi ubbeeku am yi dina la yomb ba yéem la secret bu yéeme nag moo nekk nii képp koo xamante ni seetaan ko rek ngal la na nga ko jéem a def ba def ko jamono de métti waaye jamono yow doo ko yëg incha allahu rabbi xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ci secret bi di la wax ne vidéo bi bu dee neex na la ñu ngi lay ñaan nga abonné boo abonné gut te nga sem vidéo bi tamit te partage ko mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf